lépp lu fi jàng yàlla ak Sëriñ Tuubaa nangu te yàlla na ko nangoo ci yërmande te ful ko barke xasaay yi ñu def lépp addi Sëriñ Tuubaa barke Xaadimu Mustafaa ñoo ngi jégalu tey siyaare ñu fi teew ñëpp di jiital ci siyaare suñu waajur suñu baay sëñ Dame Lo nga xam ne surtout Cheikh Mor Absa Lo direct la baayam Cheikh moom mooy baayam ñu koy ziare te di ko ñaanal yàlla su borom yàlla ko kàttanal ko dëgër batu xasida yi bàyyi ko ci kanam njaboot gi di ziare waa bis bi yëpp waa kër si Modou Lo dëgg xam ne say mbokk la maa fi bàyyi am fi rek ñu ngi siyaare ñëpp di jël sama nuyu di ko teg si loxo si Ousmane Lo mu jot nañu ko mboolem waa kër si Modou Lo dëgg
ñoo ngi siyaare suñu yaay ji ci biir kër gi soxna yaa Awa Gueye nga xam ne defe naa fii du ma fi gën yàgg naa fi ñëw fi jàng mais ci bis bi ñu am yéene ma teew fi maa ngi ñaan ci barke yow xadim si borom wax dëgg rek kóolóore gi barke xasida yi ñoo ngi siyaare ñi ci baax ñëpp soxna yi bàyyiwul kenn di siyaare baax suñu xarit gi di soog a agsi suñu jëwriñ di ko ñaanal suñu borom guddal fan ak ay jëf barke xasida yi ba li mu naa la liggéey si tubaab lépp yi defal ko sooy barke xaaral safar mu mel ne léegi nii rek ñoo bokk daje fee ca marché bi te bokk daje war fii te lépp liggéey si tubaab rek yàlla si bi nangu lépp di ñaan kenn ku nekk nga dendal nga jox ndox ne ko baal maax si borom ji barke xasida yi jërë ngeen jëf Baye Modou maa koy ziar baax Baye Modou ne di ci sëñ Fall ma xam ci am ci sëñ Fall moo ko ñaanaloon bëgg xasida yi lool fu fekk ngay jàng day mel ne moroom mooy jàng day ànd ak liggéey bi ñu koy ziar ko ñaan suñu borom bu def barke xasida yi jërë ngeen jëf